yàlla dafa dogal man diglu naa Adji Sarr 27 appel yu mu doon wax ak Baye Mbaye. mooy 27 audio yi 27 appel la du audio appel ñii ñu enregistré la waaw. appel yooyu Adji Sarr wax na ci plusieurs fois moom day caaxaan xam nga Adji Sarr sax dafa am lu ma ci bëgg a jàngal lu ndaw. Adji dafa ñëw ci sénégalais yi ne leen dañ maa violé Baye Mbaye woo ko ci ruq ne ko ndax dañ laa violé mu ne damay pièce sénégalais yi rek violé wuñ ma Baye Mbaye enregistré ko dem jëx juge bi ne ko kii Adji Sarr mu ne ko Adji Sarr kii yow mu ne waaw mu ne ko loo jublu ci wax ci mu ne dama doon pièce Baye Mbaye génnaat ci juge bi mati 3 pom laaj ko ne ko yaa waxoon ci audio yi mu ne dama pièce juge bi du wan man dem di bi muy génn kër Ndeye Khady Ndiaye dane woon daa ëmb maître El Hadji Diouf nee na da doon pièce Ndeye Khady Ndiaye léegi Adji Sarr kañ la wax dëgg moom maanaam ban bis la wax lu nit mën a téye yéen a ngi wax nag Sonko naan xale bu ndaw ngeen fekk ko ci biirub néeg di ko dàmpaloo xale boo xam ne matirut waaye gone gu matirut ku jël ab état bi la mu wékk ko ba bu gënee échecgee état bi échec ñooña ñoo gën a doy waar Sonko doong ndax aw yaram a gën a yem ci dossier dégg nga wax waaw léegi nag dama laa bëgg a yëgal dara suba wala gannaaw suba wala gannaawaati suba ñetti fan yii man yëg naa ne Mamour Diallo daal ma tudd ko sax ab audioom dina génn waaw appel bu mu def Alpha Seynou Gueye di ko wax ne ko léegi est-ce que mën ngaa ñëw sama kër Alpha Seynou ne ko foo dëkk mu ne ko maa ngi dëkk boori li nga wax si garaaw na numéro bi tàmbalee 77 78 te jeexee 60 60 bu dee am ngeen numéro am composé leen moom moo ko woo naan ko léegi est-ce que ana rapport médical bi ndax mën nga koo génne mu ne ko semaine prochaine mu ne ko yii loolu mënut a xaar na génn léegi waa ji ne ko mais est-ce que sax man ma génn wóor na mu ne ko non téléphone la ñuy wax wóorut nañ dem WhatsApp mais dëgg bëgg wax ne Mamour Diallo ak numéro am ak capture d'écran dina génn ci public bi sénégalais yi gis ko man yëg naa loolu te bu génnee Mamour Diallo du ko weddi moom dem na ci juge bi léegi ko Mamour Diallo moo ko moom ma nga naan nee na juge bi man xaw ma Sowét Bouté xamoo Sowét Bouté yow nga woo ku ñuy wax Viviane Wade plus de 10 appels Viviane Wade mi ngay woo jokkoo naa ak Adji Sarr plus de 10 appels même journée nga woo Sidi Ahmed plus de 20 appels Sidi Ahmed di woo Adji Sarr 20 appels Mamour Diallo kañ lay xam Adji Sarr kon moom gis nga lii affaire Adji Sarr bu leen neexee ngeen dem fu leen neex procès mais sénégalais yi ngeen di liggéeyal mënoon leen a yey ci affaire Adji Sarr atte nañ ba pare parce que Adji Sarr dafa cuune dafa waxal boppam bu lu leer lii nag ay la yéwén Adji daa këpp seen yalwaan ndax da ngeen a dafa